amul xaar. Gerte gi daa war a ala toome parce que gaz moo aye yomb mais joxu may reer. ay jafal amul bàyyi de barki borom daaru yëngal gësam rek barki borom Tuuba.
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد jërëjëf jëf sëñ Cheikh borom digal Fall yàlla na fi yàgg te barke Mame Serap Fall